Bassirou ñëw na borom mbég meeg taar bi bu yegsee kon moom fi mu ne dèjà moom installé na procès bi ba pare ndax fi mu ne koo gis rek toog muy dox nag jamaa jàpp ne buñ koy wax sax ñi nga xam ne tey yor nañ seen ay diplôme waroon na liggéey ba pare ñuy toog te doxut ñooñu nañ leen gestu ñu génn seen i diplôme liggéey ku jàpp ne da ngay toog muy dox na nga jóg te xam ne fi mu ne nga baal ma la Serigne Touba waxoon rek man xarra albaaba wala jal wala ci ku ci nekk na nga jël sa mbir taxaw ci buntu di fëgg ak say diplôme ak sa lépp nga xam ne lii ngay fëgg incha allah yàlla dana la fa wuy si ak yi teraanga moo tax Bassirou wax na fi mu jëm ñun sénégalais yi nag ñoo koy accompagner jàppale ko. ban boor nga jàppalee Bassirou. Bassirou sénégalais yëpp kenn ku ci nekk rek mën nga koo jàppale li waa ji di wax xam nga dëj bu masaana am dëj bu amee kenn ku ne day ñëw daal ne maa ngi la koy jaal waaye gis nga lii dafa am ndam li ku ne mën ngaa féliciter sa morom waaye liggéey bi tamit ku ci nekk mën ngaa liggéeyal sa bopp li ngay liggéeyal sa bopp mi ngi nii sa caméra na nga fexe ba bul wàcc sa micro ñun ñi nag mënuñu leen a yar lenn képp moo war am Sénégal yoon waaw ñu teg état de droit bu leer nañ képp ku jalgati yoon dal ci sa kaw nit ñi mënuñoo yaroo ci seen biir kër yi xam nga fu leen di yar état moo war a am Sénégal te incha allahu rabbi wóor nañu ne dana ci def jéego yu am solo nga xam ne képp kuy defati fi mu ne boo demee Europe mbedd ya yaatu na oto ya bari na nit ñi bari nañ xam nga lu tax ñu yaru dañuy xam ne lépp loo def lu ndaw ndaw yoon dal ci sa kaw loolu nag tey moom la ñu war a installer Sénégal wala lu ko gën a pire ba Afrique gi yëpp jërëjëf.